hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu aq, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal jullit ñépp. di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp fii ci seen bii nga xam ne mooy Soldat TV, di seen boo xam ne dafa nekk fii ci kër Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad, di fi liggéeyal Cheikh Abdou Lahad ci wàll gi nga xam ne moo jëm ci yaatal kàddu yi ak tasaare ko. noo ngi nuyu tey siyaare bu baax a baax Serigne Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy alxalifatul am li taifa al muridiya, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. noonu itam la ñuy jàllale suñuy nuyoo ak suñuy siyaare ci Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdou Lahad. di nuyu nag tey siyaare bu baax sunu wasila sunu yaakaar Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad, te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. nu yàgg ci ginnaawam, li mu nuy digal lépp sunu borom defal nu ci tawféex, defal nu kàttan ban man ko nim nu koy digale, te lépp loo xam ne dëppoowut ak ndigalam kenn bañ ñu caa seen, sunu borom musal nu ba kenn du nu ca seen. nu delsiwaat nag sunu jataay yi nga xam ne rek ay jataay la yoo xam ne dañ koy def ngir waajale ko sunu bis bu mag bii nga xam ne mooy bisu Cheikh Abdou Lahad, di dëppoo ak talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru sawal, ci weeru avril, dëppoo ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sawal, muy weeru korite wi. di bis boo xam ne bis bu am solo la lool ci nun, am solo lool itam ci yoon wii nu nekk muy yoonu murit, am solo lool ci képp koo xam ne ab jullit nga. loolu ci sunu biir wax dana nu ci gën a indi ay leeral, waaye daal muy bis boo xam ne na mu ko doon waxee moom Cheikh Abdou Lahad, di wax ne sunu boroom moo wax ne askan wu ne bu dee bu ko jara sunu boroom wutal na leen bis ngir ñu cee mën a sant sunu boroom ci xéewal yi nga xam ne defal na leen ko. kon loolu moo sabab sunu bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bis bi ñuy def di ci fàttaliku Cheikh Abdou Lahad. loolu nag dafa doon lu am solo ngir ab taxawaayam ci biir yoon wi nga xam ne mooy wooteb Serigne Touba bi, te mu leeral nu ci lu bare loo xam ne suñu ko bokkee jàngat loolu dana nu delloo bu baax a baax ci cosaanal lislaam, dana nu delloo bu baax itam ci cosaanal lu baax, ndax lu baax moom baaxe na fu ne waaye fii la gëne. te diine ji nga xam ne mooy diine yi lislaam, diine la joo xam ne keroo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ak sunu joonay tey ji, sunu jooni yàllay tey ji, wenn doxin rek la am woo xam ne ku njëkk ak ku mujj ku fi mën a ñëwit doxin woowu rek la lay gax ca lay bëgg itam nga doxe ko. ndax bu ñu xoolee li fi aw ca keroo ñu ko wooye ca makkatal mukarrama ba keroo ni yonent bi fésale ab wooteem ci fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikin, keroo loolu amee ak léegi mboolem lu fi misa aw rek mooy dellu siwaat, amut wuute. ndax ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu boroom digalee wooteem bu màgg bi mu ñu woo ay bokkam, nit fu mu yaroo ñaare saa bu dellu siwaatee ci ñoom indiwaat loo xam ne xamuñu ko ci woon ci moom wala muy lu bees, dana leen jaaxal ba tax loola juróon ay tànk-tànk ak gàntu ci diggam ak ay bokkam, gànt gu metti goo xam ne dafa ànd ak ñu koy bunduxataal ak di xeex li mu indi
ngir jàpp ne lu ko ay doomu aadama di wax la wala lu muy jële ci ay jinne la wala dafa ñëw sax ngir yàq ñoom la nga xam ne moom lañ doon ne woon seeni maam muy seeni cosaan tax ñu gàntuloon ko lool am kuréel bu néew bu ko topp waaye kuréel boobu la ñuy néew bi yonent bi demee nag ba xam ne lii muy woote nag ngir mu mën a wéy ngir mu mën a sax faw jaayante am jaayante mooy ñu jaay seeni bakkan ak seeni alal sunu borom ngir xeex ci wooteem boobu ak fas yéene yëkkati kàddum googu muy i'laa kalimatillahi al-ulya ñu jaay ci seeni bakkan ak seeni alal ndax xam nañ la loolu rek mooy tax lii ñuy woote mën a jàll ba tax jaayante yi nga xam ne moo am ci diggante yonente bi moo xam bayatul ridwaan la moo xam bayatul aqaba la yooyu yëpp looloo ko sabab waaye dafa mel ni kero jaayante bi amee nag kero la lislaam am loo xam ne amu ko woon lim doon wut léppit kero la ko am ngir kero la lislaam taxaw ndax lépp loo xam ne pakk la bu waroon a doon pakk bu koy gàllankoor wala bu koy tee egg fa mu jëm seeni bakkan lañ ko jaay bu dee loo xam ne doole ak deret a koy def ñu joxe seeni deret ngir loola am bu dee loo xam ne alal a koy def ñu joxe seeni alal ba mu jeex tàkk ngir loola am ba loola amee kon ci la yonent bi tàmbalee am li mu bëgg loolu moo jur fatxu Makka loolu moo jur ñu gañe xaswatu Tabuk loolu moo jur ngañaay yi nga xam ne am nañ ko xaswatu Badrin wala xaswatu Uhud ak bu mu ci mën a doon rek ci taxawaay yooyu looloo leen ko may loolu nag kon ak jaayante la ak joxe sa bopp ngir yàlla muy dogu goo xam ne mooy tax nit kee egg fa mu jëm loolu nag moo jóge ca yonent ba di dox ba wàcc ci alxulafaa ur rasidin ndax ku ne xam na ne kii nga xam ne mooy Seydina Abu Bakr as-Siddiq bi mu toogee ci xilaafa gi ñi nga xam ne dañoo bañoon a joxe asaka te daan ko joxe ci jamonoy yonent bi dafa wax moom Seydina Abu Bakar ne benn dërëm boo xam ne dañ ko daan indi di ko jox yonent bi day suñ ma ko gàntulee wala ñu téye ko jàpp ne loola da leen a wàcc wala waratu leen ngir yonent bi nekku fi danaa rayanteeg ñoom ci loolu danaa yebal xare boo xam ne dana dem forcer leen ba loolu ñu leen sant ñu def ko kon loolu ak dogu la ngir xam na ne loolu la yonent bi taxawale woon diine ji kon loolu rek mooy wéyal diine ca loola itam la ñu wéy dawla yi nga xam ne moo fi jaar moo xam dawla abbasiya la moo xam dawla amawiya la moo xam dawla bu mu mën a doon rek la ko dëgëral ak la ko may taxawaay ba mu mën a am mooy dogu googu ak jaayante googu nga xam ne moom la ñu donne woon ci seen maam yu baax ya muy saxaabatu rasul yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ak taabi'un yi nga xam ne ñoo leen topp ak keneen ku mu mën a doon rek te topp jaar ci diggante bi ba tey jii mu am way ci lislaam wala mu am ci taxawaay boo xam ne ñoo ngi koy tudd ba léegi la leen ko may kon mooy jaayante akuk dogu loolu nag moo wéy ba sunu sang bu tedd bii ñëwee muy as Cheikh Ahmad Bamba ba mu ñëwee itam yoon woowa rek ca la jaar wàcc ko lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu zunnatahu alxarra wa inni ahmadu kon loola rek la wootewaat muy jaayante googu ak yoon woowu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon moom itam bi mu ñëwee ci yoon woowu rek la jaar ngir xam na ne lislaam yenn tànk la am yoo xam ne képp ku ci bëgg am ndam wala nga bëgg cee jëf lu suñu borom nangu ca tànk yooyu rek ngay aw loolee ca la dale wooteem boobee ca Mbakke Kajoor ngir xam na ne loolu rek mooy may nit ki ndam muy yitte akub taxawaay keru ba mu woote ala inna man saxibana li talabil ilmi fal yarji wal yarxal xaysu ata fal yarxal wal yarji xaysu ata wa man raxiba fii ma nahnu fii fal yasam maana daal di woote woo mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ndax ceg njalbeen am njàng ak sàkku xam-xam moo leen fa indi woon waaye xam na ne loolu li muy baax baax am na lu ko gën am na lu ko gën a gaaw tax mu dajale mag ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñépp daal di leen di leeral ne képp koo xam ne da nga fee ñëwoon ngir sàkku xam-xam rek akum njàng mën ngaa laxas mën ngaa seeti feneen waaye képp koo xam ne nii nag yoon wii may woote muy yoonu jaayante ak yoonu yitte ji kawe mooy sa mbir na nga topp ci sama ginnaaw mu mel ni kon kero am na lu judd loo xam ne la daloon yonent ba rek ci kero ba muy bëral wooteem ba ak kero ba muy woote bayatul ridwaan wala bayatul aqaba moom it looloo ko dab muy loo xam ne xam na ne lii mu bëgg ci diggam ak sunu borom
xam na ne fii mu bëgg a eggale mbooloo mii nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, xam na ne wallu gii mu ñëw ngir wallu ko lislaam, ngir wallu ko yoon wi nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon, loolu rek ko mën a may muy jaayante ak yitte ju kawe. kon ca loola la ne ba lii mu am ak fii mag ñii nga xam ne ñoo ko toppoon egg ñu mën faa egg. ndax gis nañ ko ci taxawaay yu baree bari kero bi Maam Mor Anta Sali nelawee te ñu mag ñi digal ko ne ko nañu ànd dem ci Lat Joor ngir nga man koo jaale, man koo ndokkeel, ndax ginnaaw wëlle réew sëriñ bi la woon. wax ko ci yu baree bari yoo xam ne jàpp nañ ne dana doon njariñam ci ak nekkam, tax ñu wax ko yooya. loolu lépp bañ ko waxee moom am na lu ko gënal loole ku ko gënaloon nag mooy yitte ju kawe rek, mooy egg ci suñu borom ak am ci suñu borom loo xam ne yitte rek ko koy maye. tax loola lépp mu gàntal ko, delloo ko, tontu ca tontu yoo xam ne kenn mista dégg ku tontu buurub àdduna wala ku tontu nitug àdduna tontu lu toll noonu. ngir moom xam na ne pas-pas bii mu am lee du ko maye, lii ma la wax rek moom moo koy mën a maye. tax mu wéy ca loola, bépp taxawaay boo xam ne nii ñëw na itam taxawaay boobee mu tontu woon mag ña amoon ko démb rek moom lay wéy di am ba loola moo ko gase ak noonu jamonoom yii nga xam ne ñooy tubaab yi ko yóbbu woon ci géej gi. loola nag lanu ca gën a jox firnde mooy lii ci Cheikh Abdoul Ahad wax ne kat moom bi mu nekkee di dugg xalwa fii ci jàkkay Daaru Xuddus ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. ba mu ko feeñoo daal di koy xamal ne ko yow kat dama laa indil garaatub xutbu samaan, ndax garaatub xutbu samaan kenn du ko am te amoo ñeent fukki at, te yow ñetti weer moo dox sa diggante ak ñeent fukki at, waaye dama laa bëgg a tëbal ñetti weer yooyu jox la tey ji garaatub xutbu samaan. ku ne xam ne ne loola cër bu rëy la, ndax taxawaay boobu mu am ak melokaan woowu mu am ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox garaatub xutbu samaan ci waxtu woo xam ne misuñu koo jox kenn ci tolluwaay boobu, kon loolu dara mënatu koo gën a kawe. waaye moom li ma la wax léegi ci yitte ju kawe ak pas-pas bu kawe bëgg-bëgg bu kawe tax loole gisatu ko. ndax lan la gis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw dafa ànd ak ñooñu ñuy tudde ahlul badr. ahlu badrin mooy ña nga xam ne ñoo teewe woon badar. waaye moom bi mu gisee ñooñu rek yitteem ju kawe daal na koy may mu daal di am pas-pasu bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy ànd ak yonent bi te deetuñu tàggoog moom mukk. ndax lu xutbu samaan kawe bokkoon ci ahlu badrin moo ko gën a kawe. mu daal di yonent bi lii nga ma wax de baax na lool, waaye nag am na lu ma ko gënal, sama bët jël na ko. bis ni ki tey daal li ma bëgg mooy bokk ci gaay ñii di ànd ak yow muy ahlu badrin. la ko yonent bi tontu itam ngir bañ a guddal waxtaan wi, ku ko dégg dana tax nga xam ne loola du woon lu yomb. ndax daf ne ko loolu faat na, ndax ñii dañoo joxe woon seeni bakken ca Badar, te Badar moom ku ne xam na ne faatu na, ndax jihaad nafsi moo fi des, waaye jihaad jooju moom faat na. kon loolu day mel ni am ko wees na, waaye li tax yitte ju kawe ak pas-pas am solo ci nit mooy loolu. moom mu ne ko day ñii day lii tax a bokk ci ñoom xawma lu muy doon, waaye lu mu mën a doon rek su ko sama bakkan dékkoo sama jom dékku na ko. kon yitte ju kawe foofu la mën a yem. bu ko sama bakkan ma ne attane sama jom moom dana ko déggu. yonent bi xamal ko la mu ko ca xamal lépp, bokk na ci loolu ne ko kat lii kat day loo xam ne ku misaan toll fii nga toll, bu ma la feeñoo nii ma la feeñoo am nga bëgg-bëgg bii, waaye nag kenn misu koo am, maanaam kenn misu cee dugg ba réussir ko. te yow nag dangaa deme ci man noo xam ne bëgguma nga yàqule, moo tax bëgguma nga dugg ci. ndax ku ci dugg suñ la dimbalewut rek boo moytuwut sax da nga mujj yàqule, la nga amoon da nga ko mujj ñàkk. te bu boobaa yow duma la mën a dimbale, ndax xéer gi ma am ci yow tax na su ma la dimbalee dañ may jam. yonent bee ko wax loolu, Sëñ Abdul Ahad ko nettali. ca la ko tontoo ne ko xawma lu mu mën a doon, waaye su ko bakken bi àttanee sama jom dana ko dékku. yonent bi wax ko nag la koy tax a am bokk na ca dañ lay gaseeg sa noonu jamono, sa dëkk bii di Tuubaa da nga koy génn ak yeneen. mu daal di nangu loola ca saasa, ba mu waree rek la daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Baari Jolof, ànd ak tubaab yi dem ci géej gi ba delsiwaat. lépp mu def ko ci rafet goo xam ne ku ne xam na ne jom ju bari ak pas-pas bu rëy
moo tax mu defe ko noonee mu ko defee kon ba yàlla may ko ci loolu mu ci am muy loo xam ne kenn mënu koo am ndax ba mu ca jógee la ko suñ borom fayee tax na ñu xam ne kii kat lii mu def kenn mësu koo def waaye li ko suñ borom fayee it kenn mësu ko am pay gu toll noonu ndax bokk na ca xéewal ya ko suñ borom fayee yonent bi feeñu na ko ne ko kat ñii nga xam ne ñoom nga jamonoonteel muy say noonu jamono di tubaab yi ak ñu ni demee mu ne ko doomu aadama bu ne da ngaa am kër ci àdduna da nga am kër ci àjjana am ko ca sawara ñoom nag seen kër yi àjjana suñ borom fayee na la ko ñii nga jamonoonteel muy sa noonu jamono yi seen kër yi ñu amoon ci àjjana suñ borom da koy jël jox la ko sëriñ bi xamal ko ne ko loolu de lu baax la waaye dama bëgg nga téyel ma ko yonent bi ne ko mbir mi day lu jóge ci man te man dara du jóge ci man di dellusiwaat ci man mu ne ko nag ñii nga xam ne ñoo ma topp di samay taalibe rus naa ëllëg ñuy dëkke kër goo xam ne taxuñu woon ñu sàkk ko kon pay googu am na solo am solo goo xam ne wan nañu pas-pas bu réy bi nga xam ne moom la sëriñ bi amoon ak taxawaay bu réy bi nga xam ne moom la amoon loolu nag kon day dëppoo ak lii ma doon wax kon ci waajtaayu sunu bis bu màgg bii nga xam ne mooy bisub Cheikh Abdoul Ahad ndax bu ñu xoolee taxawaay yooyu nga xam ne wax naa ko fi ci yitte ju kawe ak pas-pas jóge ca saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba egsi ci xulafaaw yi nga xam ne ñoo ko wuutu ginnaaw bi ba egsi ci suñu jàmbaar ji nga xam ne moom la yonent bi jox garaat bu kawe boobu te lépp pas-pas ak yitte ju kawe rek may ko danañu xam ne kon yitte jooju fu ñu toll rek lislaam di ko soxlawoo fu ñu toll itam ki nga xam ne moo taxawee taxawaayu amirul muminin di ki nga xam ne mooy taxawaayu di sàmm diineeg di ko ñoŋal dana soxlawoo yitte ju mel noonu loolu nag moo tax Cheikh Abdoul Ahad doon koo xam ne ku teel a am tawféex la ci yitte ju kawe ak pas-pas ak it jom ju bari ndax ku ne xam na ne kero mu ganee jamono ci bis bii ñuy màggal Serigne Touba wax na ci ay wax yu baree bari yoo xam ne day wane moom taxawaay bi nga xam ne am na ko ak fi nga xam ne fa la war a féete lislaam ak woote bii nga xam ne nii sëriñ bi woote woon na ko te muy woote bu am njariñ di woote boo xam ne mooy jariñ nit ñi àdduna di leen jariñ àllaaxira taxawaay bi nga xam ne moom la ci war a am ëllëg ndax lii sëriñ bi bëgg ak lii mu santaane yitte rek a koy maye te moom suñu borom jox na ko ci loo xam ne dana doy sëkk am njàngale dana doy sëkkit tawféex ci képp koo xam ne jamonoonte ak moom mu mën la caa dimbali nga mën caa amee loo xam ne da nga ko ca mën a jànge mën ko caa xamee loolu moo tax kero bi nga xamee ne gane na jamono Sëriñ Tuubaa wax ca waxam ju réy joojee bokk na ca tawféex yooyu ak wax joojee mu ca wax ne képp ku man turam wi da nga texe képp ku man turam wi nga xam ne mooy turu Abdoul Ahad da nga texe da nga dem àjjana doo gis dara looy ragal bu ëllëgee ba tax na mag ñi nga xam ne nii sax ndax tur woowu tur la woo xam ne bu dee amoon na it miinee su ko woon bu njëkk ci sëriñ Abdoul Ahad lañ ko njëkk a dégg muy tur woo xam ne ci la yaatoo moo tax bi sëriñ bi waxee loolu mag ñi dañ ko daan saxante di ko jàng ñi ñuy sawee ak nit alxuraan kenn ku ci nekk da ngay wutu këyit ñu bindal la ko di la ko waxal ngir nga bëgg koo man loo ko man it da nga koy xeeb da ngay dem ci sa morom di ko wax ngir wérlu ko ba xam ni ko sëriñ bi waxee ak ni ko sëriñ bi tuddee woon ndax mën nga koo waxee noonu am na ñu nettali ne sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Baara ca loola bokk na ci li tax ñu daal di ko koy tudde ca saase ndax bi sëriñ Baara déggee loolu fekk mu am gan mu ñu war koo joxu tur mu daal di koy jox turu Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Touba itam wax ca waxam joojee na am naa ci moom yaakaar am ci moom yaakaar gi nag day doon lu yaatu loo xam ne mënees na koo jàngat ci anam yu baree bari ndax ku ne xam na ne lu baax ak xaal dafa doon loo xam ne jamono bu nekk day yees ak di màggat nit ki lu mu baax lu yitteem kawe lu mu am xaal su dundee ab diir rek ca xaal jooja ak yitte ju kawe jooja day mel ni àdduna dafa amee ay melo yoo xam ne lu ci nit ki gën a xuus rek day am ay gàllankoor yoo xam ne moo koy gàllankoor ak di wàññi xaalam jooju ak di wàññi yitteem jooju ba tax na nit ki saa bu nekk day soxlawoo luy yeesal xaalam ak luy yeesal yitteem di yeesal pas-pasam ci suñ digganteem ak suñ borom yonent bi waxoon na ko saxaaba yi naka ne leen ni ngeen di mel ci man
su ngeen nu doon mel saa su ne kon bu ngeen génnee da ngeen mën a gisante ak malaayika yi. kon loolu day wane ne nit ki tolluwaay yi muy toll day laaj lu koy yeesal jamono bu nekk, lu dul loolu rek day màggat te day wàññeeku. kon mënees naa jàpp ne yaakaar jooju sëriñ bi xam na ne ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad bokk na ci njaboot gi nga xam ne ginnaaw bu mu demee ci géej gi ba ñëw lañ feeñ. kon liñ ci mën a jàngate mooy kon moom mën naa jamononte joo xam ne dana fekk mbirum sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di dund ci xaal jooju di yar nit ñi ak di leen jàngal, ñu ci ëpp ñenn ñi seenug dund dana fekk bu boobaa seenug dund dana fekk mu jeex, ñi ci desit dana fekk seen kàttan dem ba nga xam ne jonjoo bi war seen digganteeg nit ñi ak yar nit ñi delloo leen ci suñu borom kàttan gañ ca war a am ak taxawaay bañ ca war a am seen kàttan ak seen man-man deetu leen ko man. waaye Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ne nag ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci géej gi la feeñ, kon xam nañ ne bu ñuy egg ci jamono jooju moom dana fekk mu egg ci sinn bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am taxawaay dëgg-dëgg ci lislaam. ndax bu ñu fàtte ne waxoon naa la ne sëriñ bi bi ko yonent bi di jox garaatu xutbu samaan booba ñeent fukki atam des na. kon loolu moo sabab kon sëriñ bi itam xam loolu moom sëriñ Abdoul Ahad teel a téye yitte jooju, teel a bàyyi xel bu baax a baax itam yaakaar jooju nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa waxoon ci moom. dundam gépp ci loolu la ko jeexal, def sëriñ Tuubaa muy ab sëriñam, def ko muy roywaayam bi nga xam ne ca doxinam mu màgg woowa ak yitteem ju kawe jooju ak pas-pasam bu rëy booba moom la am ba ni mu fi jógee. bi fi sëriñ bi jógee sëriñ Mouhamadul Moustapha ne fi kero bi nga xamee ne li ñuy tuddee yoonal muy nit koo xam ne waajuram dafay jóge, muy li ñuy wax miiras nga xam ne alalam dañ koy séddale ñi nga xam ne ñoo ko war a doon ni ko lislaam tëralee. moom kero bi nga xamee ne sëriñ Touba def nañ ko loolu ci zahir niñ ko mën a waxee, la nga xam ne moom la ca amoon ak rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal ndey ak baay, muy ñoom la bokkal wayjur, muy sëriñ Saalihu ak sëriñ Souhaïbou, lañ amee ca loola lépp sëriñ bi da koo jël dajale ko dem fekk sëriñ Mouhamadul Moustapha fam ne ca tindoo di mu yëkkati lépp jox ko ko addiyee sëriñ Touba. kon loolu wane na ne moom pas-pas boobu sëriñ bi amoon ak doxin boobu sëriñ bi doon dox rek moom lay dox, te mooy kii nga xam ne mooy wasilaam di ki nga xam ne moo ne ci kanamam, yitteem jëpp mooy na ko dann rek jox ko léppam te du ci desal dara. noona li itam lay doxe ba bi fi sëriñ Fallu nekkee mu ànd ak moom ca àndin woowa, ne ci ginnaaw sëriñ Fallu lépp lu sëriñ Fallu bëgg ak lu mu santaane kenn du ko ca jiitu, kenn du ko ca man. dégg nañ témoignage yi nga xam ne def nañ ko ci documentaire boobu nga xam ne def nañ ko ci Cheikh Abdoul Ahad, li ñu ci wax ci ab taxawaayam bi sëriñ Fallu di liggéey jumaa ji ak bi muy santaane liggéey yooyu nga xam ne moo fi amoon ci jamono jooju. muy taxawaay bu rafet boo xam ne léppam da koo joxoon sëriñ Fallu, lu mu liggéey ci mbay ak li muy liggéey ci daara yi nga xam ne moom la amoon lépp rek amu ci dara loo xam ne daana ko jariñoo wala daana jaar sax ci këram wala ñu koy indi këram. lépp rek lu ca jóge rek noona lañ koy jële yët ko Cheikh Mouhamadul Fadal mu def ko ci liggéeyu jumaa ji wala mu jox ko addiya ngir taxawaay bi nga xam ne moom la am ci diggam ak taalibe yi. ca noona lay doxe ba sunu boroom dogal sëriñ Fallu jóge fi. loolu sax am na ay bashira ay maanaam ay mbégal yoo xam ne sëriñ Fallu wax na ko ci diggam ak Cheikh Abdoul Ahad, ndax topp gu mu toppoon ci moom ak sës gu mu sësoon ci moom ba tax na kon bi xilaafa gi jógee ci sëñ Mouhamadul Fadal ñëw ci loxob Cheikh Abdoul Ahad, doxin woowa wàññiwu ca dara, da koo yokk waaye wàññiwu ko. doon koo xam ne léppam sëriñ Touba la ko jox, ñu gis bëgg gu mu bëggoon sëriñ Touba ak jox gu mu ko joxoon boppam. bokk na ci bëgg googa di ko roy ba ci aw melokaan, ba ci xëy maanaam jëmm ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi daan mel ci col yi nag aw melo lépp mu cay roy Cheikh Abdoul Ahad. ndax wax nañ ne lii ñuy tudde colug baylaat nga xam ne col la goo xam ne colug muridee la, loolu bokk na ci li tax sëriñ bi daan soloo noonu, ndax dafa gëstu melo wi nga xam ne wala yére yi nga xam ne moom la sëriñ Touba gënoon a bëgg jamono jooju, ñu won ko ci loo xam ne sëriñ Xamsatu mi nga xam ne moo doonoon nijaayam won ko ci loo xam ne tax na mu sukkandikoo ca ba jël xeetu colin woo xam ne day dellu ci sëriñ Touba nga xam ne saa boo ko gisee rek
sa xel mépp ci sëriñ bi lay dem ndax da nga xam ne lii moom colug murid la goo xam ne ci sëriñ bi rek lay dellu. kon loolu ak bëggam ak xëram ci sëriñ bi moo ko ko may. noonu mu meloon nag ci roy ko ak topp ko ak bëgg ko ak jox ko léppam ni la meloon nit ci mbooleem taxawaay yi nga xam ne war na koo taxawee. ndax dégg nañ fii bi muy woote daaree kaamil ji mu wax ne sama mbay daaw nangam la def naa ko ci liggéey bi, nga xam ne kon mel na ni nit ki buy liggéey ak a sonn li muy bëgg mooy jariñu wala jariñ ak njabootam ca la muy liggéey, lu mu ca am delloo ko ci boppam wala mu delloo ko ci ak njabootam. waaye moom la mu wax mooy sama mbay nangam la def naa ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. te noonu itam la doon doxe ci lépp sëriñ bi. mag ñi nga xam ne ñoo fi desoon ci jamono boobu muy njaboot gi nga xam ne ñoom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, moo xam muy njaboot gu góor wala njaboot gu jigéen, ba ci waa barsaq ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër sëriñ bi, ñoom ñëpp da leen a téye woon naka nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkoon noona la leen di téye ak noona la leen di yore. taxawaay boobu la amoon ci ñoom. seeni kër lu fa waroon rek moo ko warloo woon doon ko def. lu fa war ci ab taxawaay luñ fa war a yeesal moo ko yeesal wala mu yebal fa seex boo xam ne ci ndigalam la fay dem yeesal ko. loolu nag di melowu sell woo xam ne suñ boroom a leen ko jagleel, ndax ñooñu nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi itam nii ma ko waxee ci Cheikh Abdou Lahad ci diggam ak sëñ Moustapha ak diggam ak sëñ Fallou, noonu rek la demee itam ñoom ci seen diggante ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad. ndax ñoom itam lépp luñ mës a am duñ ko sax seen bët sax du ca tege. sëriñ Saalihu mi nettali nañ ne mbayam saa bu misaan noppi saa bu ñu ko toppatoo ba ne ko sont na mbay ma egg na, ña ko doon toppatoo da leen di wax ñu jaare foofa dem njët ko Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne dara du ci ñëw këram, moom bëtam sax du tege ca lañ ca récolté maanaam lañ cay jëlee. kon loolu di taxawaay yu rafet, moom itam taxawaay boobu rek la amoon ci diggam ak sëriñ bi. noonu itam la doxe ci mboolem jëfi sëriñ Touba yi, ndax waxoon na ne sëriñ Touba moom ñaar la gënoon a bëgg, muy dëkkam bii di Touba tuddoon na ko ci ca ba muy wax jaayante ga. bëgg gi sëriñ bi bëggoon Touba nag ak fonk gi mu ko fonkoon tax na Cheikh Abdou Lahad tegoon ci bakkanam, ndax ba muy wax yeesalam yooyu loolu la waxoon, sama bakkan laa ci teg. nit nag lu ko jaral bakkan yaakaar naa amatul lu ko gën a kawe ci moom. képp koo nangoo jox sa bakkan rek àgg na la foo xam ne li la fa àgg bariwut, ndax bakkan bokk na ci li doomu aadama gën a fonk ci boppam. saa bu mbir taxawee mu war a jël bakkan rek nu mu mën a def ba rawale bakkanam ñaare dana ko def. kon moom Cheikh Abdou Lahad su dee sàmm war may dëkk bi ak di taxawu dëkk bi tax mu ne bakkanam la ci teg, kon xam nañ ne bëgg googu mu bëgg Serigne Touba ak liggéeyal googu muy liggéeyal Serigne Touba fi mu ko egg rëy na lool, ndax nit amut lu gën a foor ci moom bakkanam. loolu itam ci la doxe ci xasaayid yi, daaree kaamil ji gis nañ ko muy liggéey boo xam ne bu wéet la ci jamono ji mu koy def, ndax 1973 jamono booba néewaana ngay dugg ci Sénégal di fi gis bibliothèque boo xam ne dañ ciy sonn day am taxawaay bu toll ni bibliothèque boobu bi am Touba. kon loolu wane na ak bëggam, te lam ci jublu woon mooy mën a dajale xasaayid yi nga xam ne Serigne Touba bind na ko ak diiwaan yeeg mboolem ndona loolu nga xam ne Serigne bi def na ko bàyyi fi, mu mën koo taxawu mën koo sàmm ba wut barab boo xam ne danañ ko fa mën a dajale ba loolu ñu di ko toppatoo ba lépp ñoom. kon loolu lépp di wone ak bëggam ci diggam ak Serigne Touba. dafa mel ni nag tawféex jooju mu am ci sëriñ bi amoon ko taxawaayam, ñun ñii di waa kër Serigne Cheikhouna ñu nit suñu borom may nañu tawféex jooju ci moom. ndax képp ko xam Cheikh Abdou Lahad rek boo ko tuddee Serigne Cheikhouna lam lay njëkk a wax mooy li mu am ci sëñ Abdou Lahad mayuñu ko, da koo jënd. ndax lan da koo joxoon boppam ci waxtu woowa, am ci moom taxawaay boo xam ne mooy taxawaay yeesut taxawaay yii ma wax ci diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Modou Moustapha wala sëñ Fallou wala keneen ku mu mën a doon ci kilifaam yooyu. moom it taxawaay boobu rek la am, ndax diirub nekkuk Cheikh Abdou Lahad amut genn bëgg wala jenn yitte wala lu muy jéem ci boppam wala di ko wut lu weesu ngërëmul Cheikh Abdou Lahad. ci la daan xëy, ci la daan gontu, ci la daan rañaan, léppam ci la ko daan jeexal. képp koo xam ne dangaa war amoon ci moom yitte sax moom Serigne Cheikhouna ci jamonoy Cheikh Abdou Lahad soxla ko, sam xel du dem ci dara lu may daal di jawal ca daara ja. boo demee Touba doo ko fekk, boo demee Touba beleel ga Cheikh Abdou Lahad nekkoon doo ko fa fekk, waaye soo ko bëggee gis li ngay def mooy dem ci daara ja fa ñuy liggéey fa nga xam ne fa la liggéeyu sëriñ bi ne. ndax
am xëyam ak ngontam lépp sëriñ bi la woon mu ne ca loola déggal ko lool suñ boroom it nag déggale ko ak Cheikh Abdou Lahad ndax dégg nañ ni ko alxaaji Biram Ngoy Fall di nettalee nga xam ne kenn la woon ci ñi nga xam ne daana Cheikh Abdou Lahad daana jëflante ak ñoom ci wàllu matériel ñu sis comment ak yu ni demee ndax booba ñoom ñoo fi nekk di dox diggante nguur gi ak baykat yi waaye wax na ne Cheikh Abdou Lahad bu ko daan yónni ci ñoom ngir ñu war a toppatoo matériel bu jëm ci tool yi wala lu mu mën a doon ci wàllu matériel buy ñëw sec biñ koy bindal sec bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di jox sëriñ bi da koy signé rek jox ko sec bi moom su ñëwee ba toppatoo ba xam li muy wut nu mu toll moom mooy remplir somme bi mu soxla ci sec bi loolu nag defe naa ak doyloo mënu koo weesu ndax ñu bari su fekkonte ne noonu nga jëflante ak ñoom da nga gis ne boobu jëflante am na risque bu ci nekk waaye kon noonu Cheikh Abdou Lahad daan jëflante ak ñoom moom taxawaayam ak pas-pas bu mu amoon ak moom digganteem ak sëriñ bi ak lu mu jëlam léppam féetale ko Cheikh Abdou Lahad ba nga xam ne moom amatul jeneen yitte du alal du leneen yitteem mooy lii ko sëriñ bi sant rek na ko def ni ko sëriñ bi santaane kon doylu googa moo ko may loolu ci diggam ak Cheikh Abdou Lahad noona it nag la wéye ba mboolem loo xam ne da ko fee taxawal wala ñu di ko gis muy nuru dara lu mu mën a doon ak lu mu nuru lu am solo dafa liggéeyal Cheikh Abdou Lahad ba noppi koo gis wala ba sëriñ Abdou Lahad jox ko ci ndigal mu doog a taxawal loolu nag bokk na ci sunu mbooloo mii nga xam ne mooy mbooloo mii nga xam ne moo ànd ak moom muy daayira yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci sant googu muy sant Cheikh Abdou Lahad ak xeeñ googu muy xeeñ mboorum Cheikh Abdou Lahad yu ci ëpp bi mu liggéeyalee sëriñ bi ba sëriñ bi wuy ji boroomam ci la koy yooyu doog a dab donte bari na ci yoo xam ne sëriñ bi joxoon na ko ci ndigal ci ak nekkam ndax dégg nañ ni ko sëriñ bi nettalee ci gàmmuk Touba Belel wax na bi ko Cheikh Abdou Lahad di jox ndigal booba mi ngi Kàbbu Gay daan jóge Kàbbu Gay di gàmmu si Touba Belel ba sëriñ bi jox ko ndigal ngir mu toog gàmmoo ko kon loola wane na ne sëriñ bi moo ko ci jox ndigal waaye nag moom yitte jim ci jëmale ak taxawaay bii mu ci am ba mu egg fii tey lépp ginnaaw bu mu gisutut Cheikh Abdou Lahad rek la ngir kon ci nekku sëriñ bi bëggut a taxawal dara bëggut a jéem a moomal boppam dara léppam da koo jox Cheikh Abdou Lahad loolu nag moo tax kon nun ñii nga xam ne suñ boroom def na nu ànd ak moom war na noo jàngat loola te xam ko bu baax a baax ngir ku sëb sëriñ am taxawaay bii am pas-pas bii am yitte ji loo am ci pastéef rek doyut kon war nañoo góorgóorlu yokk suñuy pastéef te yeesal ko te am taxawaay yu rëy ba lii nga xam ne sëriñ baa ngi koy santaane lu nu ci man ak lu nu ci mënut lépp ñu di ko def ndax ab jullit noonu lay doxee day def lu mu man ak lu mu mënut def loo mënut mooy soo defee li nga man ba mu jeex takk li nga mënut suñ borooma la koy fay mooy la Sëñ Saaliw daan wax xaqat xeetihi ak mastataatum képp ku topp suñu boroom mastataata maanaam ni nga ko mane ba fa sa doole yem lay dëgg-dëgg topp muy xaqatu xeetihi nga xam ne moom mooy li kenn mënut suñ borooma la koy defalal boppam kon nun ci taxawaay boobu ak pas-pas boobu lañ war a am liggéey bi nag liggéey la boo xam ne yomb na lool ci saaxir ndax kenn santu ci nit lu mu tolloolut wala lu mu mënut kenn santu ci nit it lu mu mista gis wala lu amut wala lu jomb liñ ciy def lépp lu mën a nekk la loo xam ne pas-pas ak yitte rek a koy tax a def kon nanu ci góorgóorlu bu baax a baax sunu kem kàttan te jéem koo rafetal ndax bu dee màggal gii nga xam ne moom la ñu jëm muy màggalu Cheikh Abdou Lahad gi Serigne Cheikhouna moo ci joxe woon ndigal ni ñu koy waxee moo am benn bis mu woo jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci président daayira yi te ne ci biir fédération Al Maarif ne leen dama bëgg ngeen taxawal kuréel goo xam ne mooy taxawu bis yi nga xam ne dama koy def ngir dalal ci ganu Cheikh Abdou Lahad yi daal di jëlu këyit daal di cay bind jamaayatu mudifi suwaari Cheikh Abdou Lahad mbooloo mi dalal ak di teral gan ñi nga xam ne ñooy seet ci Cheikh Abdou Lahad noonu la ko tuddee muy comité d'organisation bi mbooloo moomu kon mooy mbooloo mi nga xam ne mooy taxawu bis yi nga xam ne moom la ñuy amal ci kër sëriñ moo xam màggalu Cheikh Abdou Lahad la moo xam gàmmu Touba Belel la moo xam màggalu Touba la kon loolu doon lu am solo ndax ndigal la loo xam ne sëriñ bi nu ko jox nu di ko ànd kon ak mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ bi muy fédération bi di ñeent fukki daayira ak lu topp
mu bokkoon ci tërali ñi nga xam ne sëriñ bi baaxewoon nanu ko ñu ne daayira bu nekk lu mu néew néew na génn ñetti membre yoo xam ne dañuy bokk ci comité d'organisation bi. daayira yi nga xam ne ñoo féete Touba nag ñoom nga xam ne ñoo gën a jege te ñoom la mbooloo mi di fekk si ñoom amuñu bi yamu seen mbooloom yépp ci biir comité d'organisation bi la war a bokk ci ko ci man loolu nag suñu borom defal nañu tawfeex ba mel na ni ñoom ñi ñu ko seqal muy daayira yi nekk ci Touba xamee nañ ko noonu bu baax a baax xam nañ ni ku fi ñëw rek seen gana lu war ci yow it ñoo ko war a def te loola la ñuy dox ba suñu borom nag indi ci suñu biir tawfeex ji nga xam ne moom tawfeex la joo xam ne mbirum sëriñ bi rek la muy lii ñuy wax daayira soldaar yi muy mbooloo mi nga xam ne tey ñoo taxawal waxtaan wi ak yeneen waxtaan yu ni demee te ñu di ko gis ndax ni ma koy waxee nit ki lu mu nekk di ko def ngir yaakaaram dëgër ca ngir am xelam mën caa dal day gis ak njabootam ne ca kon bi suñ borom defee njaboot gii nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër Serigne Cheikhouna ñu ci ëpp ci ñoom juddu ci biir kër gi juddu ci biir liggéey bii suñ borom def ñu dem ba doon ay mukallaf seen xel demut ci lu dut loolu seen wayjur yi yoroon ñu aw leen ci taxawu ci loolu lu tawfeex la joo xam ne tawfeexi sëriñ bi rek lañ koy jàppe mel na ni nag tawfeex jooju rëy na lool ndax taxawaay bii ñu ci am naka jekk moom lañ ci yéene woon waaye suñ borom a ngi koy dogale ci ñoom desaluñ ci dara nag loolu nag ak cant la xanaa di leen soññ ak di soññ ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñépp ñu gën cee góorgóorlu te xam ne liggéey bii liggéey la boo xam ne bu ñor sëriñ bi la ndax moo ko santaane te itam moo koy toppal boppam lépp lu ci xew mi ngi koy xam ak di ko nemmiku di ñu ko waxit saa su ne kon nun ñëpp nanu fexe ba noonu ko sëriñ bi bëggee ak noonu mu ko santaane ñu di ko defee noonu sunu kem kàttan bañ cee desal dara suñu ko defee rek sunu mbiru àdduna dana jag sunu mbiru àllaaxira dana jag ndax ab jullit moom wala ab taaliba moom ak defaroom mi ngi ci fi defarug sëriñ bi toll ci moom fu defarug sëriñ bi toll ci moom rek fa la defaroom àdduna di toll fa la defarug àllaaxiraam di toll kon xam naa li nu bëggoon a indi sax mënoon naa gën a yaatu loolu waaye noo ngi yamani foofu rek lu ci jub ngeen xam ne sëriñ bee baaxug sëriñ bee ak ndimbalam lu ci melut na ngeen ko bëggee itam ngeen xam ne kon sunu doyadig doomu aadama la ak yéene ju ëpp rek kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon a jàllale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu